seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may coow li ci kër gi. yow xajal ma jàll. man yow fan nga jëm yow taxawal li wokkatu bu daje gesul yow asel kana kamoo yow kale nga mais dem bu la bëgg kamal ne yow kale avenir nga gis nga dem dema tëdd palaasu sëriñ bi laa tëdd fanaan dem mais ci yow laa gént yoo xam ne li ma la géntal dem waxal alhamdulillahi rabbil alamin moo tax yàlla def ñu daje. man mi nga géntal. yow asel yebbeeku. asse xoolal rek da nga leen di wax lu baax ci ñoom ñu naan yebbeekul yow démb dema gént asel nga war a am lu baax am jëkkër bu baax bu am xaalis boo xam ne xoolal lu ne la lay jox te wallaay gis nga ci biir gént bi gisuma fa kenn lu dul sama bopp dema jékki-jékki maa feeñ ci gént bi ko ñu tombewaat nii gént bii déggantaan njaayal moo tax ñu tombewaat nii net man ak yow. kon daal yow su ma déggee sa wax man ngay doxaan. yow man dokaanu guma la mais dema laa bëgg xam ne man sama xol tànn na la bi mu tëddee guddi sama xol janeer na la ma ñëw nii di génn ma yem ci yow jakaraan xam nga loolu du gént loolu du hasard loolu yàlla moo ko def direct lañu yàlla lénk man ak yow. kon daal maanaam yow nag maa nopp yee nga yeeyaay. xoolal man dema laa bëgg waxu nobel waxu ma ko. may ma yow ma lan laa lay doyee yow boo tuddoon ba guddi ñu yee la ne la Astel mu ngi nekk ak yow di nga ko gëm. ak góor yu baax yi ne fi góor yu baax yi ne fi rafet sa kaaya ju rëy sa xasawaay ak sa yu ñuul bul ma waxati dama laa nopp de yaa ngi may dégg. Asel yow xanaa xamoo góor ñoo ci gën ñun poli ñun am nañ yàpp ay nag lañu am nañ xaalis yow man ma xoolal dem lay def financement ba nga xam ne yow dangay am lu bari yow dangay dem ba sa moroom yi den lay ñee yéen yow kon. kañ ngay tëj yow mënoo noppi xam nga lu ma bëgg. bul ma taxawloote naan ma ay waxi dama laa nopp ak dama laa nangam bi nga soo moytuwul sama papa laa koy wax xajal ma jàll man ngay ñàkk fayda ak sopp yaa ngi bëgg a ñàkk chance de xale yi ñoo ñàkk chance ñoom daa dellee gis ak caaya ñu defe ne yow mi mënoo leen yor billaay wallaay boo defoon ba mu yor la waaye nag xoolal bu yoon jeeku rek waa sul du jeek xale bi mënu sama xol la dugg sama xol kii jaral na ma ba mu dóor ko maasaas mais du ma ko bàyyi. mooy li ma la wax rek man ci kàttanu yàlla ak mbaaxam korite gi moom bu kenn tiit waaw borom tawféex nee na ma képp yéen ñëpp ku ci nekk di nga ñii dinañu sol jeesneer ñi sol palmaan dafa leer waaw loolu moom ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dinaa taxaw bu baax a baax yàlla jàmmam yàlla sëñ Medoune Seye daal kenn du moom waaw kenn du moom kooku moom daal nday dee leen ko ñaanal rek ay chaque jour bi ci des mooy sëñ bi daf maa kalaameeg yow nday man sëñ bi damaa bëgg ngeen bàyyi ko ngeen def très attention ci sëriñ bi dégg nga parce que ñëw na ci man ne ma dangaa dugg ci ay 18am di ma kalaameeg yow dangaa yàq ab clientam ñëw fi nga fexe bu mu dem te bëgguma sëñ bi di ma kalaameeg yow moytu ko nga bàyyi ko tout tranquillement bàyyil sëriñ bi man maa ko njëkk a jàppe ba ko waaye yow dërëm ba nga nee sëñ bi sax sama fit bi dana ter daw ndax sëñ Medoune Seye laa yaakaar ni moom laa tooñ yow kan nga may wax ki ci kër gi kii nga xam ne sëriñ naxa saxandak la kii moom bu ma ko waxatil sëñ bi moo fi def ñoom même ma dugg ci. lu ma def. xale bu ndaw la bëggoon nax encaissé 50 000 am naan da koy defaral ñaan kii lan la xam bay defaral nit ñi ñaan. kan moom mii moo tax ñu ne xale fàttali nee ne xale bi na nangu 50 000 ndax xamul dara.
waaw man loolu sax liiwul man buy dóor na dóoree ci biti man sama kër gii du kërub dóorukaay. dóor kat la. waaw bi ci des mooy yow daal man jàppe ko rek nga ba ko parce que damaa xam ne bu lay laal di ma laal. waaw baax na man yaay sama kilifa te loo ma wax moo laay def. waaw jeex na yow daal jàppe ko rek. waaye bii nag sëñ bi da see waroon na def ñaar na xam nga ni maay sa dammit. du dëgg waaw yaay sama dammit de. ñu otesu kër gi toj. bu ko defee nii rek. macha allah xam nga accompagné la. waaw man nga may góor ndey nag loolu da ciy baax nga may accompagné. may wàccaale ak moom nii rek. ëpp na. La Fraîche di ngeen ma wax boisson la de waaw waaw ay canettes yu mag ak yu ndaw ay boisson yu nekk ci bouteille yu mag ak yu ndaw waaye La Fraîche yamul foofu ak yéen de La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo pot bu mag pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal bu mag ak bu ndaw nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell am nañu ay macaroni am nañu ay vermicelle am nañu itam petit pois La Fraîche boisson la mayonnaise la ketchup la macaroni la vermicelle la petit pois la xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund waaw waaw boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am moo xam ci njaboot gi moo xam mu doon xew-xewu diine La Fraîche mooy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen jokkoo leen ak ñoom moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00 La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom. Kine bone ari nii amen Kine du jàmm Kine sama sëriñ bi def feebar xoolal mu ngi wàcc waxuma dara mais biir bi tamit mu ngi daw sa sëriñ bi fu mu dëkk Guinée. waaw Mari bàyyi li ngay wax waaye sëñ bi laa wax sëñ Almbay. waaw kii nii waaw. waaw dafa feebar bu sodu la. waaw léegi yow boobu sëñ bi su feebar soo daanelee nga wax ma wax. dama ne yow ndax sëñ bi su feebaree dañoo ne la man sage femme laa wala. sage femme Kine gii du jigéen góor la. waaw gii kay waxu rawal waxu faj ko mu wér lañu wax. waaw man duma docteur duma clinique yoruma pharmacie. fekkee dafa feebar yéen koy jëgati yóbbu ko hôpital faj ko man lu ci sama yoon. dem doon laaj kay boo amee fii comprimé kaaw yi nga may ma may ko. buy arrêté biir wala bopp buy lépp mooy métti. sonn naa de. malaaka yi léegi dañoo jël repos nit ñi ñooy rey ndax nit ku feebar ba nekk ci diggante dund ak dee nga ni da ngay jël garab bala saf jox ko yow yaa ko rey yàlla reyu ko nag lii la ñuy waxati aw ma garab bu ma jox. Kine wasiru leen ak dëkkandoo dafa am ak te yéenay sunu dëkkandoo maa ngi nii woo naa dërëm ak soxnaam pour ñu ñëw wasirlu ci yow it nag wasirlu ci ak. léegi da nga dem woo imaamu koñ bi mu fiddaawul ko ndax ku nekk ci diggante dund ak dee di sukuraat da ngay woo ku ko fiddaawul man jànguma loolooy wax ji yow chaque jour mu dugal fi ay nit na da leen di faj dañoo feebar ndox yi mu leen jox doo ko jox mu jóg. man lu ni def naa ko waaye kaarama dem woo imaam ndax ñoom ñëpp suñuy dëkkandoo la waaye. fiddaaw waa demal maa ñëw dégg jooy nag arrêté ko nag kañ laay woor ci jàmm kaaw yaa ma gën a dégg na nañ dem taxawu sëñ bi ba mu génn àdduna ñu ñibbi si waat ndax dëkkandoo kat loolu lay jariñ mi ngi ci diggante dund ak dee. booba moo toogal moom laay dégg muy wax. dégg nga baax lañ doon wax. mu ne dafa feebar. ñu def feebar ba day sukuraat. waaw day sukuraat. nañu ko jàngal yaasin. waaw kan moo ko fi jàngal yaasin man mënuma. nañu ko jàngal yaasin. bu ñu ko jàngalee yaasin rek mu dee ñu suul ko. waxuma loolu nga jóg ñu dem laa ko comme que ndeysaan mujj ñoo gis sax xam nga xelam dal loolu moo baax lu dëgg. Kine. waaw nan laa la waxoon si vraiment bee man wax naa man ak dorom duma dem côté boobu te sëriñ bi dafa naka côté boobu man ku ma wóoli moom wóri la. Kaaw bëgg nga defante ñeme nga histoire Kaaw xam naa ne bés moom di nga dee keneen beneen néew di ñëw ñu koy suul sa wet daal di gas rek suuf si laal la nga bàyyi ba ñëpp dem nga génn sa tomb dem ba ci bàmmeelam xëppaat ko suuf ne ko yaa ma laal demaat tëdd. Kine mos ngaa gis ku génne bàmmeelam di xool keneen. yow man maa ko nar a def. lan nga koo def kon de war naa xoolaat sama bopp. kon war naa seetaat sama boppa man. man est-ce que du ko woon Allemagne di sët Hitler ñeme nga problème ñeme nga kaa léegi xam nga lan la. jugal ñu dem ñu taxawu ko ndeysaan ba mu génn àdduna ñu ñëwaat toog suñu dëkk. kon da nga bugg a dem ni. déedéet bëgguma dem damay dem. waaw léegi
taxawal ñu xool léegi. dem bi ñëw ñu dem wala ñëwoo. dama lay laaj est-ce que moom deful Ebola ah est-ce que deful Ebola coronavirus def virus boobu di da xaaral ay man ki ne utal masque utal masar yooyu ñuy takk man damay takk masar ba mu normal mu door a ñëw wóorul siraan wóorul de man de damay takk masar xaaral ma def nii sax moo gën a wóor wóorul day naka fii di kii wóorul de man kenn du dee di ma deewaale de. tey jii ku ñëw ci moom xam tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34. moo leen doon may coow li ci kër gi.